صلاة باق كريم قاد لي كرما. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. aaya bi suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woowal nit ñi soññu leen ci aj bu ko defee ku nekk jóge fu ne war ci ay gileem yoo xam ne day dox bu sori jóge ci dëkk bu sori bu ne ngir ñu mën a jariñu ci yii fi ñu nar a fekk te itam nañ fexe bay tudd yàlla ci bis yooyu te mooy bisu xaj yi te itam ñu sant suñu boroom ci xéewali géeg mu leen xéewalee ñu mën a jëfandikoo nag yi xar yi ak gileem yi na ngeen ci xewlu te na ngeen ci jox ñi nga xam ne dañoo ñàkk gu jéggi dayo. aaya bi mi ngi nekk ci suuratul xajj mooy ñaar fukkeelu saar ci alquraanul karim. ñaari aaya yi mooy tolloog ñaar fukk ak juróom ak ñaar fukk ak juróom benn. quraanu safar. sa'altuka allahumma bi xaqi wajhika yaa man taala an yakuna shibhuka yaqiina qalbin wa fasaxata lisaan wa an ulaazima alkitaaba wallisaan. sëriñ bi dafay wax ne yow sunu boroom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci sa daraja ju tedd ji yow mi nga xam ne daqonte nga ak ngay nuroog kenn maa ngi lay ñaan nga jox ma kóolute xol ak làmmiñ wu leer te ma sax dàkk taqoo ak alquraan. sëriñ bi mi ngi ko waxee ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee alifun wa siinun an chiin. quraanu safar. weeru safar gi bi mu teeroo ak léegi bis bu set ñu am ñoo xam ne nii taalibe yi sëriñ Tuubaa yi lañ ñi ñëw fii ci jotaay bi di jàng alquraanul karim ji nga xam ne Cheikhul Khadim moo waxoon ne moom ak koomteem la tey jii nag njabootuk Cheikh Ibra gi ñoom ñoo aaye nekk ca bopp lépp daal ci njabootuk Baye Fall yi teew nañu fii ci jataay bi waaye lépp nag sëñ Modou Xaban Mbacké jataay bii na ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké waxe woon moom Cheikh Saliou Mbacké moo waxoon ci aw làmmiñam ni dafa mel ni lépp lu ñuy def ci yoon wi rek sama baay Cheikh Ibra moo ko war a taxawee bu dee njàngum alxuraan mi foo dem ñu ngi fay jàng alxuraan waaye jox alxuraan akam nag dëgg-dëgg mooy jataay bii nu nekk yar bii mu làmbool ak teggin yi ak sutura si kenn ku nekk gën a yaru nag sa morom bii jataay képp lañ war di wane nag fu ne jataayub alxuraan jataayub alquran nii rek sëriñ bi ne noonu la war a mel. bismillahi rahmani rahim. lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard wa in tubdu ma fi أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر. tey jii rek jàng nañ fi lu toll ci 382 kaamil kon loolu lu rëy la. صلاة باق كريم قاد لي كرما.